بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله. يلا يلا دف توفيق يلا ني يلا may fanu gudd ba ànd ak wér gu yaram fanu gudd ba ànd ak jàmm ak sutura ak déggoo yalla ñu yàlla defal loolu ñaan yàlla mbokk yi génn àddina yàlla jéggal leen baal leen te bañ leen topp dara mbokk yi ndekete tooñ baaxul tabarakallah waaye gis ngeen yi li ñu jàng sànq rek bi nga xamee ni subhanahu wa taala wax na malaayika yépp lim leen njëkk a wax mooy yéen malaayika yi day inni jaa'ilun fil ardi xalifa dinaa fi indi koo xam ni moo ma fi nekkal de ndeke yonent yi ñoo fi nekkal yàlla waaye bu mu waxee loolu malaayka yi xam nañu mbiru doomu aadama malaayka yi ni yàlla ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dima ndax da ngay indi ci àdduna ñoo xam ni seen liggéey mooy tuur deret rek wala rey yu bare yi ni mu bare ci àdduna bi rek xam ne la alxuraan jëmm ji dox la yàlla ne leen ba pare ñu ni yàlla ñun ñi nga xamee ni xam nga malaayka laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yumaruuna malaayka du ñu lekk du ñu naan xam nga luy seen liggéey jaamu yàlla rek dañuy ñee nag jullit bu ragal yàlla te xam ne malaayka yoo xam ne seen liggéey yëpp mooy taxaw ci la ñuy jaamu yàlla bu ne allahu akbar taxaw rek ci qiyaam ba rek moo tax taxaw nekk farata gis nga am na malaayka yoo xam ne xam nga luy seen liggéey rukoo loolu rek te bu sañoon nag malaayka yi bu ñu sañoon am taxaw ba am rukoo ba day moo tax rukoo nekk farata am na malaayka yoo xam ne xam nga luy seen liggéey sujjóot moo tax ñun yàlla wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka ñun ñoo lay tasbixal te ñoo la xam duñ la bokkaale mukk yàlla ne leen li ngeen di wax yëpp inni a'lamu ma la ta'lamuuna li ma xam xamu leen ko yàlla nag ndekete dafa jox xam-xam dayo moo tax waykat ba ni al ilmu yarfa'u baytan la imaada lahu wal jahlu yahdimu bayt al izzi wa sharafi xam-xam xoolal lu yëkkati ko rek xam-xam moo la yëkkati kilifa diine yi ngeen dégg yëpp ba ca ëpp xoolal xam-xam lañ leen toppee xam-xam lañ leen toppee de yàlla ne wa allama aadama asmaa kullaha summa aradahum ala al malaayika mu ni malaayika yi nag yéen da ngeen di jaay ni yéen a mën lu nekk kaay leen nag ndax yàlla dafa jox xam-xam dayo yàlla ni waaw wax leen ma tur yi lan la aadama ñu malaayka ni tekk mu ne aadama yéen wax leen malaayka yi aadama commencé yow yaa ngi tudd Israël yow yaa ngi tudd Jibril yow yaa ngi tudd nangam kii mi ngi tudd nangam wax seen tur ñoom ñëpp yàlla ne leen lu ma leen waxoon nag xam ngeen ni xam laa jox daraja te am na koo xam ni mooy jiite xam-xam yëpp te mooy sallallahu alayhi wa sallam te ci ñoom lay génn waaye nag iblis yàlla du nangu loolu yàlla nag daal di jël aadama dugal ko ca àjjana xoola ni que lii yëpp yaa ko moom xoola lu mat milliards mbir yu ne ci biir àjjana waaye nag wala taqrabu hadihi shajara mooy li xew ci àdduna bi xoola ndox yi ni mu baree te neex yow nga da wuti sàngara xoola yi ñu mën a
yi ñu mën a mbàcc bare ba dee nga dem ni cigarette laay laal ah xoolal tabarakallahu jigéen ñi ni ñu bare nga ni man ku ma takkul la ma neex waaw lu nekk rek xoolal yàpp yi ni mu bare nga dem wuti yàpp mbaam xuux lépp nag seytaane la nag seytaane daal di ndax aadama ba aadama lekk garab na mu ne aywa génn leen ndekete tooñ yàlla da lay dugal ci musiba ci lu neex la ñu nekkoon xoola bañ moye yàlla rek la ñu wàcc ci suuf moo tax yàlla ba mu indi yoon sallallahu alayhi wasallam mu leen na kaay leen moo tax yoon sallallahu alayhi wasallam bu julli masaana jot xam nga lu ñu wax arihna ya Bilal kaay noppal suñu ruu yi ndax ñu kontaan ndekete mbokk yi jaamu yàlla mooy mbégte moo tax yàlla fa takuna min az-zalimina ak zulmu boobu nag moo tax ñu sallallahu alayhi wa sallam xadarana min az-zulmi ashadd at-taxdir yonent bi nee na wattu leen tooñ wa axbarana aqibatuhu waxiima maanaa tooñ mujjam lu rëy la moo tax abi zar radiallahu anhu jële ci yonent sallallahu alayhi wa sallam xadisul qudsi bu ñu xadisul qudsi nag mooy xadis boo xam ni dégg nga mu àggul ci alxuraan waaye moo ëpp doole yeneen xadis yi yàlla ne ci xadisul qudsi yaa ibaadi yéen sama jaam yi déglu leen ma bu baax te maa leen bind inni xaramtu zulma ala nafsi man ba ma leen bindee ba pare dama araamal ci sama bopp tooñ wa jaaltuhu baynakum muharraman ba pare nag ma araamal ko ci seen diggante fala tazaalamu bàyyi leen di tooñante ndax lan fa inna zulma zulumaatun yawma alqiyamati te gis nga da nga gis benn waajoo xam ni yawma alqiyamati dégg nga waaju sikkoon ci àdduna mën a nekk buur ndekete yaa ngi xas buur bi ndekete mi ngi jël sa yool gis nga même sàcc bi sàcc kër gi léeg-léeg mu ne ca kaso ba xoola gañe na ci yow te yëguloo ko nit ñi duñ seetlu loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ba mu xamee loolu ba ko yàlla xamale ni waxal sa gars yi nañuy def nànk ndax léeg-léeg julli yi bare léeg-léeg woor yi bare léeg-léeg génn asaka yi bare ndeke yëpp yaa ngi koy jox ñeneen ñi nga xamee ni yaa ngi jël seen làmmiñ rek teg ko ci ñooña moo tax sallallahu alayhi wa sallam jële ci benn xadis abi hurayra radiyallahu anhu dégg nga mu jékki-jékki daal ne atadruuna manil muflis ndax yéen xam ngeen ku perte ñëpp ni tekk ndax comme ay commerçant la ñu woon ñu ni que al muflisu fiina ya rasulallah man laa dirhama lahu wala mataa ñu ni ñun de li ñu xam ci perte mooy koo xam ni amul lu mu jaay dem ca marché ba jaay na perte na amatul lu muy def sonn na sallallahu alayhi wa sallam neen yéen de xamu leen luy perte xam nga luy perte mooy am ba noppi ñàkk ma tax Sëñ Abbas di ko wax ca wolofal ba mu ni wut ñàkk metti na mu ni li raw ci ñàkk li raw ci metti am ba noppi ñàkk sotti ñàkk jëkk sotti xam nga tey jii xam nga ki tàmmul ay millions dégg nga bu amul million du am problème mais ki tàmm million boo ñàkkee ay million day dof gis nga moo tax yenn saa yi bu may dem ay yenn bureau yi bëgguma dugg ci kii ay bureau yoo xam ne dafa am climatiseur parce que bu ma soobee bu may dugg doo am climatiseur xam nga lu tax boo duggee ba am fa lu neex boo génnee ci bureau bi dee nga bëccëg bi yëpp tàngoor da lay rey ndekete yow ndekete nga ñàkkoon ko moo gën a xoole ki tàmmul oto noppalu na boo ko tàmmee ba amatoo ko day mel ne say tànk la ñu damm. mosta am ñàkk mënu koo mbugal. ku mosul am. waaw ñàkk mënu koo mbugal. ku mosul am xoola ñàkk mënu koo mbugal moo tax nit yàlla du leen jox parce que bëggul ñu am mbugal parce que heure bu ne ni nga mën a amee noonu nga mën a ñàkkee. yow sallallahu alayhi wa sallam ni leen déedéet nag yéen réer ngeen de al muflisu min ummati man yaati yawma alqiyamati bi salaatihi wa zakatihi mu ni wa siyaamihi nee na ki ñàkk mooy ki nga xam ne yawmal qiyaamati dafa ñëw defee na indi na lu bare waaw ndax ma nga doon julli rek
ndax ma nga doon woor rek ndax ma nga doon indi génne asaka rek waaye nag yemul foofu de waqad shatama hada heure bu ne ma nga ca diw rek diw nii la mel diw taal nangam wa qatala hada ma ngay rey nit rey gu feeñ gu feeñul yëpp ndax njabar nit rey la dégg nga ma ngi koy rey gu feeñ ak gu feeñul wa qadafa hada wa safaka dama hada wa daraba hada loolu yëpp ma ngi koy yowmal qiyaamati mu ñëw na defe ne am na dara nag ñu ni koy taxawal fee mu taxaw ñu ni ko kaay kii de liñ ko doon tooñ da nga ko koy fay muy jël ca julli yi di ko jox muy jël ca asaka yi di ko jox muy jël ca koor yi di ko jox muy jël ca naafile yi di ko jox ba mu jeexee ni ñu koy yow de amatoo fi dara kii nga xamee ni julleem soo matul woon nga nekk ci moom dégg nga moo tax mbokk yal na yàlla def tawfiq rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina azaaba annaari rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka anta alwahhab اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين